tawat moo xam tawat ju mën a doon lu gën ci moom maanaam mu toog rek muñ te yaakaar yàlla yoolu yàlla wala mu dem faju ji jàpp ci sabab bi. Sëriñ Cheikh faju de yàlla ko santaane ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jàngoro ju ne am na saafara ba mu des màggat am fule ba mu des dee moo wax ne it na ngeen faju bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. dañoo laaj ne ko ndax mën nañooy faju mu ne faju leen yàlla tegut jàngoro lu dul tegal na ko saafara ba mu des màggat li kenn mënta faj daal te jërut jéem mooy ak màggat dem ba màggat na bëgg a doonaat gone moom loo mën a jëfandikoo yokk màggat waaye du wër du salaam moo ne màggat jàngoro la joo xam ne mënta wër xanaa day gën a wunni kay waaye dañoo santaane ñu faju ndax faju Sëriñ Cheikh daqoonti wut ak wakkiilu ci yàlla ndax jëfandikoo sabab yi la da ngay jëfandikoo sabab yi xam ne nag yàlla ay faj te it nag sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam daana faju daana ñaasu di jëfandikoo li tax bu wéradee wér da ko daan def moom nag lu mu doon def sunna la kon nit ki wéradi di faju sunna la. kii mu ne ndax dañuy charte ci kuy génn azaka su ko dee jox ñi ko yelloo mu wax leen ne lii kat azakay alalam la wala jërul xibaar noo leen jox rek ne cell. li gën sax mooy bañ leen ko wax nag imaam Laqaani day wax ne sib nañ sax nag ngay jox nit asaka ne ko asaka la ndax da nga koy jam day yaras day am kersa yéeg ni ab faqiir la ku ñëw doole la moo tax ñiy séddale asaka yi di rangale ay fuqaraa naan yéen a ngeen yéen fuqaraa yi taxaw leen ne loolu rafetul ci lislaam mën nañoo fexe ba jox leen ko kenn du yëg seen digganteeg seen borom ak ñoom ñañ ko jox moo tax sax li gën ci asaka ñaare jox ko ñeneen ñu joxeel la ko waaye ña koy joxe it nag buñ la taxawal ngay ñëw ñun la yaay faqir bi nga ne maa ngi nii ñu di jox loolu dafa diis ci doomu aadama fexeel daal ba jox ko jërul nga naa ko asaka la gis nga ko daal xam ne aajo woon na nga ne ko lii de ci yow la jëm ci yow lañ ma ko doon jox la doy na loolu it lu mat a bàyyi xel la waaye nit ki néew gi néew doole lislaam du taxaw ñu bëgg ñu woyofal ko wala ñu xeeb ko ci wala ñu def luy jam ay yëg-yëgam loolu daa mat a bàyyi xel loolu kon lu ñuy séddale ci wàllu googu rek na am sutura buñ ko mënee nëbbu ba moom mi ngi ko jox ak yàlla ak yow képp ko yëg moo gën. kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa tabax kër gi terrasse mu am ay néeg leen yàlla dogal mu génn àddina ñu seddoo néeg yi ku nekk am ci néeg bu mu jël mu ne ndax ki nga xam ne dafa am néeg ci kaw am na sañ-sañu tabaxaat yeneen néeg yoo xam ne day téem néeg ña ci des tabax ci kaw terrasse bi. déedéet du ko sañ ndax ñaar tabax bi ndax attan na ko bu tabaxee ci kaw lépp ma bu daan na bi ci des it dañoo yem bu fekkee ne moom koy daa sañ a tabax ñeneen ñi mënuñoo tabax kon dañ di gañe lu mel bu amee moom dañuy juboo ci ne ka féete kaw it du sañ a def dara la fa ne fa la ñuy yem ku bëgg leneen da ngay wuti sa suuf su bopp def ko waaye soo nangoo ki féete kaw lu mu bëgg a def ko mën naa lor ba loraale ñeneen ñi mën naa jariñu loo xam ne it da koy ëppalee ñam ci yemal te loolu jaaduwul ba te yu mel noonu dañuy wax ne su boobaa ki féete kaw it nag sëñu fa leneen xanaa bokk jariñoo kaw gi buñ ci di ca weer ay yére wala yu mel wala du fi féexloo waaye dafa tabax nag du ko sañ. koo xam ne da doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu digle sujjóot waaye fekk na ne mi ngi ci oto wala daal ci barab boo xam ne ni sujjóot mënu koo def mu ne kooku nan lay def. waaw xam nga sujjóotu alquran naafila la waxtu yi ñu naafila ci lañ koy def naafila nag ci oto nit mën na ko def ci oto fu waruwaay bi jub foofu ngay jublu ni nga toogee it noonu ngay sujjóotee booy sujjóot kon boo doon jàng alxuraan ci oto ba agsi ci béebu sujjóot da ngay kàbbar sëgg junj ñaan siggiwaat wax kàbbar daal di wéy sa njàng kon du jar ngay tëjee bi ci suuf waaye da ngay sëgg rek junj koo xam ne dañ koy yéene sujjóot boobu ni ki nga xam ne boo doon naafila sañ ngaa def loolu ci oto wala daaba joo war. kii mu ne bu fekkee ne nit dafa faatu bàyyi fa ay sëtam ak ay doomi magam wala ay doomi rakkam ndax ñooñu mën nañoo ànd ci miraas bi sët yeeg doomi mag jooju. am na nu muy demee de bu fekkee ne ay sët yu góor lañ maanaam ibnu doom ju góor la amoon mu faatu bàyyi ay doom yu góor
ñoom ñooy taxaw taxawaayu seen baay ñoom bu ñu fa nekkee moom ay doomi baay duñ doon waaye bu dee nag ay sët lañ yoo xam ne ay jigéen lañ doom ju góor jur leen bu dee sët boo xam ne moom jigéen ne ko jut doon waaye sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor a ko jur day jël wàllam atteb jigéen doomu jigéen la bu dee kenn nisif bu dee ñaar jëm kaw sulusaani suba la des ci alal ja ay doomi bàyyee mën nañ ko jël kon am na nu muy demee mën nañoo doon bu fekkee sët bi jigéen la góor jur ko suba ñooñu dañuy doon fekkoon ay sët la yoo xam ne ay jigéen la leen jur nag ñoom kenn du ci doon boobaa doomi bàyyi jooje mooy doon mooy jël alal ja kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne mas yu day faral di génn ci moom lu bari ci bëccëgu weeru koor ndax loolu mën naa yàq koor gi. waaw xam nga génnu mas yu ak génnu mani ñoo bokk àtte bu dee daa génn ci lu dul sabab du yàqu koor moom bu fekkee dafa génn ci lu dul sabab du yàqu koor génne ko la ñuy bañ di xalaat di fo wala ngay xool ba mu génn waa day yàqu koor bu dee mas yu day waral fay bu dee mani yu la day waral fay ak kafaara waaye fekkee nag tëyu ko moom lu mu bari du yàqu koor. ki mu ne barabu jàngukaay yi ñu koy yor moo xam daara la wala école wala yu mel noonu nee na ku ñëw bëgg a dugg dañ naan da ngay joxe inscription looy bindoo te loolu nee na bokkut ak nag jumtukaay yow yi nga war a jënd yow pour jàng mu ne ndax loolu dagan na wala déet. waaw xam nga dafa mel ne yooyu ñiy jàng yëngu ci wàllu jàngale day mel ne rek dañ naan képp ku fi dugg di jàng da nga fay nangam jooju nag lañ séddale li ñu tudde ko inscription li ñuy tudde ko lu ñuy fay par weer njàpp ne yaa ngi fay weer kon lu tax ñu leen laaj benn xaalis boo xam ne ndax ñaare inscription yooyu ñuy wax li ci ëpp bu dee école privée yi lii tax ñu mën a tàmbali jàng ci xaalis yooyu lañ ko amee kon ci misaal ku ne woon tey daara ji ku fi jàng daal weer wu ne da nga fay juróom-benn junni yoo xam ne ñaari junni inscription la tudd ñeenti junni nag la ñuy séddale ci weer yi su boobaa day mel ne dañ koo dugal ci fay gi ba lépp wutul ko beneen tur rek dara nekku ci ñi ko séq buñ ci déggoo rek baax na li am solo mooy daal boroom kër gi na wax ne fii kët ku fi jàng si lii ngay fay inscription nangam la mensualité nangam la bu la jaralee ngeen juboo ca al muslimuna ala shurutihim. kii mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa tukki dog ndeke moom lim tukki matul diggante bu ñu war a wàññee. loolu day fay rek moo ci war ndax day dugg ci li ñuy tuddee at ta'wil al qarib mooy ku dog kooram waaye jublu wutoon a xëtt ndigalul koor daa jàpp ne dog dagan na ci moom ndax dégg na ne ku tukki sañ ngaa dog moom mu tukki ndeket lim tukki matul masaafatul xasri diggante matul 72 kilomètres kuy tukki ki sañ a wàññi mooy koo xam ne fa mu jëm nga xam ne du dëppati àggu fa mat na juróom-ñaar fi kilomètres ak ñaar waaye ku jógee woon Tuubaa jëm Njaaréem di tukki ci tukki sañoo wàññi julli moom nag mu jàpp ne tukki la ñu wax rek loolu firnde la waaye neen daa juum waaye jublu ko woon kooku day fay rek waaye kafaar waru ko ci. kii mu ne moom dafa takk jigéen am ak moom juróomi doom waaye xamutoon ne ndeke moo soxna si ñoo bokk leen nàmpal xëy na ginnaaw bi la koy door a xam. bañ ko xamee rek la ñuy tas say ba moom ndax nit koo nàmpandool wala mu nàmpal la yéen a bokk suñu tool dajjant ginnaaw nag ñàkk xam la woon doom yi ci juddoo yëpp doomi yoon lañ dañu leen di yéegal ci seen bàyyi ndax ci suufa lañ judd muy lënt waaye nag sëy ba fa la yem saa bu ñu yëgee ne kii kat mbokkum nàmpale ma sañatuñoo seq wàllu sëy la jot a weesu ay doom nag seen bàyyi leen jur dañ leen yéegal ci seen askanu bàyyi ndax ci lënt ci ak jaawale ak njuumte ci lañ juddoo. kii mu ne ndax jamtalu na ñu séddale miraas bu noppi mu des dara. mu des dara ak loolu bu fekkee am na it nu ko ngirum Maalik di lijjantee. maanaam miraas moom des dara ko pour lan am nit faatu kay bu ñu koy sédd daa war a jeex lu ñu fay bàyyi ngir lan bu fekkee daa jub la wax am lu ñu fa bàyyi te miraas wuñ ko ndax xëy na daa am lu ca laxasu lu leeragut loolu xamis na ko waaye bu dee lii moom kenn miraas lu ñu ko bàyyi noonu ba kañ loolu mbokk yi ku ko def yàgg dana indi lënd moo xam da nga ko fekk moo xam doo ko fekk bari na tey ci réew mi ay barab yoo xam ne ña ko dëkki moomuñ ko lu mel noonu ko waraloon xanaa ci dëgg-dëgg ña ko dëkki bokkut ñi ko waroon dëkki dañ fa bàyyi woon ci miraas muy ñooñay faatu ñenn ñi dund ba mu yàgg mu ne ci loxo yoo xam ne buñ doon xool ci dëgg-dëgg du ñooñu
moo tax li gën bu nit faatoo ñu miraas ko kenn ku ne ci wàllum jox ko buñ demee ba am lu ñu fa bëgg a bàyyi loo xam ne xëy na maslaha tax nañ ko def waqfu ci turu ka faatu ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko séq waaye kenn du ko donn te lu ci waaye dafit boo liggéey da nga koy ñàkk maanaam di su la ko delloo sa doom du ko doon loolu boobaa mu leer baax na xëy na xeeti yi ñuy tudde ay kër yi mag moom ak yu ñu fi bàyyi ay tool yu mel noonu ak yëpp li ci gën mooy lu mel noonu waaye suñ bàyyee noonu di waxuñ dara léeg-léeg nit ñi ñëw am dool rek nangu ko ci ñoom ko seqaloon du lijjanti ko bopp boobaa nag yow mi seetaanoon waroon ko lijjanti woo ko ba mu lënt am nga ci ab cër yu mel noonu muy leer daa gën ndax yàlla moom ñaareel li ëpp ci yi ñuy def ñooñu kër yooyu ñuy wax naan dañ ko fi bàyyi moom fi jóge bàyyi ko fi ci góor-góorlu la ko amee waaye doon ko ci bàyyam ñaare mu jóge fi ñu jàpp ne kër gi kenn waru koo xar wala kër waru ko def nangam te moom daa góorgóorlu ba am ko yow njaboot gi góorgóorlu ba doon sa bàyyi wala nga am sax lu ëpp li mu am ndax moom fexe na ba am lu bàyyi mu amutoon doo fa jógee jox la ko kon fexeele boo fi jógee bàyyil say doom loo xam ne doonee seen maama ko moomoon loolu du ngóor a